ok salaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum mbokki àdduna maa ngi leen di siyaare bu baax Serigne Mara la mu Serigne Saliou tey damay wax tuuti ci li am Touba nga xam ne xew-xew yi amoon fa ci semaine bee ñu génn xale yi nekkoon Mbàkke di manifesté wu ñi nga xam ne nag dañuy sol mbubbum politique tey waxee ci kàddu sëriñ bi te duñu sëriñ bi loolu lañu war a ba gis nga Touba ndaw ñi fa nekk ñi ci ëpp def manifestation ñëpp man nga ne ay murit lañ te ñu wormaal sëriñ Touba lañ nañu bàyyi di jaboli sa ndaw ñi sëriñ Touba nag amut lu bon waaye bu ñu ko waxee ñu jàpp ne dafa am ñu bon ñuy ruur dëkk bi ñooñu de ñun xamuñu leen te it ñun ñëpp kenn gisu leen waaye ñi nga xam ne ñoo mel ni kuy liggéeyal sëriñ bi te di ko yàqal waaye mënuñoo yàqal sëriñ bi seen bopp la ñuy yàqal gis nga sëriñ Cheikh Thioro mii ñuy wax kenn waxul ngir défendre kenn waxul tamit ngir jàppal tànk kenn waaye dañuy wax ngir sëriñ Touba wax ngir sëriñ Touba googu nag wax dëgg da cee bokk gis ngeen yoonu murit kenn mënu fee xoqatal kenn mënu fee wax kenn lenn ngi nii wala ñu lay wax naan la kaay nii ngay jàppe Serigne Touba ñun romb nañ foofu gars yi may dellu di leen wax ne yoonu murit nekkul groupe WhatsApp ba jëmmi sëñ Mara bu la neexul sax nga retiré ko déedéet demewul noonu yoonu murit du groupe WhatsApp ba ñu bëgg a canaliser nit ñi di leen xoqatal lii nag war nañoo fexe wala ay ndaw wala ñun sën yi ñun ndaw ñi nga xam ne war nañoo ko wax Serigne Mountakha mu xam ne lii mi ngi dox gis ngeen lii di raam nan ci taxaw te alerté te ñaare bu dee 199 yépp seen bopp la ñu xëccal Serigne Cheikh Thioro ku ko xam-xam ne du tooñ te ku dëggu la te du kàcc te it lii mu nekk wallaahi la xasim Serigne Touba la gën a gëm te moom la jiital ci léppam moytu leen di jaboli sa deful dara nag ñoru fi sax bañ koy màcc waaye nañu xam ne nit bàyyi leen intérêt personnel yi ngeen di xëcc wala nga bañ nit ki sax bañu bopp lii am ngay profité di ko attaqué rafetal leen seen xol yi te ngeen xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu bàyyi xeexoo bi ak jéem a yàqal nit te xamoo ne keroog nga koy jéem a yàqal keroog nga koy defaral yoonu murit dëddul groupe bu WhatsApp ba kanamu sëñ Mara bu la neexul rek nga retiré ko même booy def lu baax ba juum sax dañuy appuyer ci juum googu bëgg la lan génne kut kookut yoonu murit Serigne Touba nit ñi dañoo bonoon mu jël leen taf leen ci kawam defar leen ab Serigne loolu lay def ci taalibeem ñi ngi ñaan Serigne Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér Serigne Mountakha yal na fi yàgg te wér nañ leen fëkkës te bàyyi caaxaan yi te bàyyi nit ñi ngeen bañ jël Serigne Touba di ko xeexee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu